rafetlu ànd beeg Touba Fall FM 105.5 tànku xibaar yi mu ngoog tànku xibaar yi dañ koy door rek lu ñeel wàllum politique nekk yi démb rek ci talaata bi Barthélémy Dias daal di amal ab point de presse loolu nag mu daal di jënd ko taskatu xibaar yi ginnaaw bi nga xam ne nag ñu daal di arrêté ñi ay ñu yoroon wàllum sécurité coalition Sàmm Sa Kàddu ñu daal di leen arrêté ci campagne électorale yi nga xam ne nag moom la ñu daal di weesu jubali woon élection législative yi ñu daal di anticiper woon daal di koy amaloon niki 17 novembre fu mu toll ni nag daal nañuy xam ne ni daal dinañ leen condamné jamono ji ci loolu it ki nga xam ni moom mooy Barthélémy Dias daal di amal ab point de presse ngir daal di addu ci boobule situation moom nag daal dinay jàpp ni loolu leen rek moom moo ko waral muy nguur gi dañ leen bëggoon a tere ngir ñu daal di amal seen ab campagne moom nag daal dinay joxoñ baaramu tuuma ki nga xam ne nag moom mooy premier ministre Ousmane Sonko waaye tamit nekk njiitum Pastef ci loolu yi daal di koy duppee lu ci mel ni nag petit mec daal di jàpp ni nag ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko moom moo daal di lal ay pexewam ngir daal di koy faagaagal ba nga xam ne it du mën a amal li nga xam ne moom mooy campagne am ci élection yi nga xam ne nag moom la ñu daal di weesu muy élection anticipée élection législative yooyu ci loolu it ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias ngi daal di interpellé ñi nga xam ne nag ñoom ñooy union des magistrats du Sénégal ci loolu it daal dina xam ne ni fu mu toll ni nag bu ñu jëlut ay pexe nag suba bu ñu ñëw ngir daal di koy wax ni tamit fu mu toll ni li nga xam ni moom mooy corps bi dañ leen daal di protéger waaye tamit bu ñu daal di yëkkati ay kàddu benn yoon ngir daal di xam ne ni fu mu toll ni nag ñi ngi seen ab protection ndax li nga xam ni moom mooy boobu les situation nag dañ leen daal di seetaan. mu ngoog dañuy desandi ba léegi ci xibaar bi xew mi daal di àddu ba tey ci wàllum politique ginnaaw bi nga xam ne ni premier ministre Ousmane Sonko daal dinay àddu ci nomination yi nga xam ne nag jamono ji daal dinañ koy nominé fu mu toll ni nag daal di ñëw ci kaaw ki nga xam nag moom mooy Samba Ndiaye ginnaaw bi nga xam ne nag daal dinañ ko woon nommé nag président du conseil d'administration PK de la SNHLM fu mu toll nii nag ñu daal di ko woon nominé loolu fu mu toll nii nag ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko daal nañ xam ne ni boobule wala sax daal dinay sous-entendre ne boobule nomination nag ba tey confirmé guñ ko fu mu ñu sukkandikoo it ci ki nga xam ne it moom mooy Moustapha Ndiek Sarré moom it tamit daal dinay addu jamono ji nag ci boobule mbir moom mi nga xam ne nag moom mooy ministre porte-parole bu gouvernement bi Moustapha Ndiek Sarré it daal dina koy dëggal daal di xam ne ni nag bëri na lool ay nomination yi nga xam ne it daal nañ koy annoncé ci conseil des ministres waaye nag fu mu toll nii dëggalaguñ ko bu ci mel ni nag bu kawu Samba Ndiaye ginnaaw bi nga xam ne nag daal nañ ko woon nominé loolu nag daal di suscité ay réaction yu bëri nag ñu ci ëpp nag daan ko ñaawlu fu mu toll nii nag ba tey nag déggaluñ ko bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom mooy Moustapha Ndiek Sarré bu mu koy daal di expliqué suñuy naataango waa RFM moom nag daal di ñëw ci boobule mbir fu mu toll nii nag benn question rek la ñuy daal di posé wu ba xam ndax boobule annulation kan moo ko daal di def ba xam ndax boobule décision nag dañ ko daal di annulé rek wala sax ki nga xam ne moom mooy njiitum réewu Sénégal moom moo ko daal di annulé ndax rumeur yi nga xam nag moom moo fi daal di jot a circulé. mu nga dañuy desandi ba léegi ci wàllum politique ni ki démb rek député bu ñu duppee Abdou Mbow moom daal dina yëkkati ay kàddu wala sax daal di bind ab lettre bi nga xam nag daal na koy jubali ki nga xam nag moom mooy ministre de l'industrie et du commerce moom nag fu mu toll nii nag daal nay bind boobu li lettre ngir daal di àddu ci dund bu cher bi nga xam ne nag jamono ji moom la ñu daal di nemmeeku fi nga xam ne moom mooy diwaanu Sénégal ndax ay denrées yu ci mel ni diwlin waaye tamit wàllum suukar nag dafa daal di yokku ba jéggi dayo fi nga xam nag moom mooy diwaanu Sénégal ba tax na it Abdou Mbow daal di interpellé ki nga xam ne moom mooy ministre de l'industrie et du commerce ngir daal di xool ngir daal di leen a ñaax ñu gën a xool naka la ñuy def ba mën a wàññi dund bu cher bi nga xam nag moom la ñu daal di nemmeeku jamono ji si diwaanu Sénégal.
mu ngoog dañuy desandi ba léegi ci xibaaru bi réew mi daal di àddu ba tey ci wàllum xibaaru bi réew mi it muy ab drame bi nga xam ne nag moom moo daal di amoon fële sa diwaanu ñàgg ginnaaw bi nga xam ne ni ab gone nag la ñu daal di retrouvé woon ni ki samedi rek moo daal di nekk ci ab fosse septique ginnaaw bi nga xam ne nag daal nañu ubbi ab l'enquête gone googu rek di daal di fàttaliku ni si ab fosse septique lañ ko daal di fekk si école élémentaire bu Kouchan fu mu toll ni nag loolu daal di nekk si région bu diwaanu Tambacounda jamono ji nag ñi nga xam ne ñoom ñooy tàkkadeer yu daal di nekk sa diwaanu Goudiri daal dinañu ubbi ab l'enquête ci loolu yi daal di tekk loxo ki nga xam ne nag moom mooy Pape Djitlew maanaam ki nga xam ne it moom moo daal di tàkk wala sax ki nga xam ne moom mooy borom këru yaayu xale bu jigéen bi nga xam ne nag moom la ñu xale bu góor bi nga xam ne moom la ñu daal di fekk ci ab fosse ginnaaw bi nga xam ne daal dinañ ko teggoon loxo finalement la daal di avoué ni moom moo daal di faat boobule gone bi nga xam ne ay atom nag mi ngi daal di yemook ñetti at ngir daal di masqué boobule crime nag daal dinay xamle ni loolu waral mu daal di koy dugal ci ab fosse septique ginnaaw bi nga xamee ni jamono ji si ab fàttali nag moom mu daal dinay àddu daal di xam ne leer na rek moom moo waral mu daal di fàtt boobule xale nag muy jamono ji nga xam ne nag dafa daan tàkk nag ki nga xam ne moom mooy waajuram bu jigéen dafa fekkoon nag jamono jooju mu nekkoon en état après nag la daal di xam ne ni moom moomu jurul boobule xale nag ginnaaw bi nga xam ne dañ koo daal di violé woon maanaam si biir ëmb bi rek la daal di xam ne ni kooku dafa nekkoon en état jamono jum koy daal di tàkk waaye it tamit dañ koo daal di sàkku looloo waral saa su ne muy daal di xoolee bët boobule gone naka noonu nag la ko daal di fekkee ci boobule école nag daal di koy faat ngir daal di masqué boobule crime nag looloo waral nag mu daal di jël boobule xale daal di koy dugal ci ab fosse septique équipe bu Touba Fall FM 105.5 ñi ngi daal di métitlu boobule nouvelle waaye tamit di jaale ay mbokkam. mu nga kay dañuy desandi ba léegi ci yooyu la xibaar yu tiis yi nga xam ne nag jamono ji moom moo daal di bëri lool fi nga xam ne moom mooy diwaanu Sénégal muy benn soxna bi nga xam ne ay atom ngi daal di yemuk ñaar fukki at ak benn muy wuyoo si turu M Diouf moom nag ni ki démb rek ci talaata bi la daal di jàkkaarloog waa chambre criminelle bu diwaanu Ndakaaru ngir wàllum crime bi nga xam ne nag daal dina ko defoon ci atum 2021 bu ñu juumul nag boobu la crime waa mi ngi daal di amoon ni ki 28 décembre si atum 2021 ginnaaw bi nga xam ne ni moom nag jamono jooju dafa daal di accouché waaye tamit daal di faatoo ki nga xam ni moom mooy doomam ci noonu it lañ ko daal di tegee loxo fu mu toll nii nag ni ki démb rek lañ ko daal di àtte ginnaaw bi nga xam ne nag daal nañ koy àtte moom nag daal nañ xam ne ni jamono ji nga xam ni nekkoon na en état nag maanaam ab copain moom nag moom moo ko daal di tegoon loolu ci loolu it kooku daal di koy bàyyi ak sorom ginnaaw bi nga xam ne nag moom daal di ne def tout ngir daal di masquer boobu les grossesse ba kenn ci ay proche am nag yëgu ko ci loolu it ginnaaw bi nga xam ne nag daal di nay accoucher mu fekkoon nag moom dong nga nekkoon ci kër gi noonu la daal di fàtte doomam ginnaaw bi ñu daal di jàppee wala sax daal di retrouver boobu les gone nag la ñu daal di xam ne ni dañ koo daal di faat par asphyxie maanaam nag dañ ko daal di faat wala sax daal di koy xoj ba mu daal di ñàkk bàkkanam ci noonu nag lañ ko daal di tegee loxo jamono ji nag ni ki démb rek lañ ko daal di àtte fu mu toll ni nag moom moomu mi ngi daal di ñaan ngir ñu daal di koy jéggal wala sax daal di gën a woyofal li nga xam ne nag moom mooy penam daal di xam ne ni jamono ji nag daal di nay regretté lool boobu le drame bi nga xam ne nag defoon na ko jamono ji nga xam ne nag moom mi ngi amoon fukki at ak juróom-ñett maanaam 18 ans rek la daal di amoon moom di wuyoo si turu M Diouf jamono ji nag mi ngi daal di am lu tollook 21 ans muy ñaar fukki at ak benn. mu ngoog xibaaru bitim réew yi daal dem fële sa diwaanu Ghana foofu nag ki nga xam ne moom moo nekkoon seen njiitum réew John Dramani moom moomu nag daal dinay ñëwaat fi nga xam ne nag moom mooy diwaanu Ghana fu mu toll nii nag daal di dellu si waat ci pouvoir bi ginnaaw bi nga xam ne nag moom moomu mën nañu wax 8 ans ci ginnaaw nag lañ ko daal di gagné woon ci yooyu les élections présidentielles yi nga xam ne nag amoon nañ ko ku ko daal di gagné woon nag daal di ko wutu woon jamono ji nag mën nañu wax nag moom mooy Nana
Akpofo Addo ginnaaw bi nga xam ne nag moom daal di ngay dellu si waat ngir daal di remplacer waat kooku ci loolu it daal nañu xam ne ni ki démb rek ci suba si nag wala sax tey rek ci suba si nag fële sa capitale bu indépendance la ñuy daal di amal ab cérémonie bi nga xam ne nag dina daal di rassembler ñu bëri ñi nga xam ne it ñoom ñooy daal di ñëw ngir daal di soutenir boobule pays ci loolu it daal nañ fay mën a nemmeeku lu tollook fukki président ak juróom-ñett yi nga xam nag dañuy daal di ñëw jóge nag si àdduna wër nga këpp ngir daal di fekkee boobule cérémonie. moo nga dañuy jëlaat roplaan bi daal di dem fële sa diwaanu RDC waaw sa république démocratique di Congo ginnaaw bi nga xam ne nag ñi ngi daan affronté wala sax ñi ngi daan siyaale ay affrontement yu métti lu ci mel ne ay violence si diggante armée congolais bi ak ñi nga xam ne it ñoom ñooy waa M23 fu mu toll ni nag daal dinañuy xam ne nag ni ki démb rek si talaata ji yemookaay juróom-ñaari fan ci weerum janvier la ñu daal di signalé boobu les violences civiles bu Chek fu mu toll ni nag daal na xam ne ni lu tollook ñaar fukki kilomètre moom moo daal di dox seen digganteeg fi nga xam ne nag moom mooy Goma fu mu toll ni nag ab violence lañ daal di nemmeekuwaat ci boobule diwaan. mbokk yi lee fi ruusoon ci xibaar ci kàddu gi Adama Faye Ndiaye feggoog Moxtala Sow si xarale bi yàllaay borom jàmm ku may jàmm nga am jàmm yàlla nañu yàlla may àllarba jàmm di leen jox dig daje ba suba incha allah si alxames bi si seen tënkub xibaar boobu ak léegi wéyandi leen ak i programme Touba Fall FM 105.5.